nii benn la ci njuumte yi weer wi di wane ne weeru koor wi tàmbaliwut àllarba alxames la tàmbali. weer wi moom sax boo ci juumee dana la wane dangaa juum. ñi war àllarba ñëpp nag ñoom dañoo war a génn leeral ko ba xam weer wi nii di xëy nii weeru lan la. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu leen di nuyu di leen siyaara. weer waa ngi noonu di xëy tey ci le 17 mars di talaata 2026 ñaar fan juróom-ñaar ci weeru koor. yii nii benn la ci njuumte yi weer wi di wane ne weeru koor wi tàmbaliwut àllarba alxames la tàmbali. weer wi moom sax boo ci juumee dana la wane dangaa juum. ñi war àllarba ñëpp nag ñoom dañoo war a génn leeral ko ba xam weer wi nii di xëy nii weeru lan la. li mooy aaxiru xilaalin. waaw bu subaa la ñaar fukk juróom-ñett ci àllarba ji xanaa ñaar fukk juróom-ñett ci àllarba moom kenn du ci sintoo weer. suba nag weer wi mooy njëkk a so jant bi ci boolem àdduna bépp. waaw suba àllarba ci ngoon di 18 mars fépp ci àdduna bi weer wi mooy njëkk so jant bi. kon weer wi wane ne tàmbaliwut àllarba. waaw weeru koor wi alxames la tàmbali. ñu ngi nii di xëy leer naa ñi. waaw kon ñi ko mbooleem ku tàmbali koor gi àllarba rek war ngaa gën leeral weer wi weeru lan la. waaw weer wi nii di xëy weeru lum doon. weer wi moom ku ci juum kenn moomu ko ba di ko réglé. ku ci juum rek dana la dangaa juum. mi ngi nii tey la talaata fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars 2026 di ñaar fan juróom-ñaar ci weeru koor. mi ngi nii di xëy leer lool. waaw kon weer wi xëyut démb weer du xëy ci ñaar fukk juróom-ñett kooku c'est impossible. waaw suba di àllarba di ñaar fukk juróom-ñett ci la weer wi di matal ñaar fukki biddiw yi ak juróom-ñett yi muy wër. kon day wane ne tey la nekk ci ñaar fukkeelu biddiw ak juróom-ñaar. suba di àllarba day nekk ci ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett ndax weer wi moom ñaar fukki juróom-ñett ci lay wër suuf si ndax ñaar fukki biddiw juróom-ñett ñoo am ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett. biddiw bu ne dana ci am ab bis. kon day wane ne tey mi ngi ci biddiwu ñaar fukk ak juróom-ñaar. suba di àllarba lay nekk ci biddiw ñaar fukk juróom-ñett. su nekkee biddiw ñaar fukk juróom-ñett nag mooy day taxaloog jant bi sës ko rik. kon alxames mooy ñaar fukk juróom-ñeent ci lay taxale koog jant bi. ñu war koo séntu bu njëkk. weer yi moom kenn mënu koo régler wala kenn mënu ko ba di ko yoral sa bopp. ku ci juum tamit weer yi dana la ne dangaa juum. mi ngi nii waxoon naa ne ko ci tàmbali ga nee la 17 mars weer yi dana wane njuumte yi ngeen def ci tàmbali ko àllarba. waaw bu nee ba ca 18 mars daal di àllarba weer yi day njëkk so jant bi dana wanaat benn njuumte. kon tey la 17 njuumte bu njëkk baa ngi nii. weer wi wane ne xëyut démb tey la xëy mi ngi nii ne fàng ci asamaan si leer nañ. bu subaa ci àllarba dana wane beneen njuumte mooy fépp ci àdduna bi weer yi mooy njëkk so jant bi. waaw séntu bu njëkk weer wi mënut a njëkk so jant bi wala ba mu na leen leer. kon suba di 18 mars tamit weer yi dana wane deuxième njuumte bi. ñi tàmbali koor gi ñëpp tàmbale ko ci Arabie Saoudite ak réew yi mu àndal jaar Qatar jaar Koweït réew yooyu yëpp ak ñi nekk Sénégal gi te ànd ak ñoom ci loolu di wax naan weer daa feeñ fële ci côté Louga war ngeen génn ngeen leeral lii. weer waa ngi nii di xëy ñaar fukki fan ak juróom-ñaar benn njuumte ngi nii bu leer nañ. suba di àllarba fépp ci àdduna bi weer yi mooy njëkk so jant bi.
te séentu bu njëkk loolu mënut a nekk waaw waaw séentu bu njëkk weer yi nu mën a xew jant bee ko njëkk a so te suba dañ leen wanaan beneen njuum te mi ngi noonu weer waa ngi nii ñuy yaakaar loolu àllarba ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor ci talaata 17 mars 2026 mi ngi noonu daatum 1742 ci Coptin 2026 daatum 1447 ci gàddaay gi kon ñetti calendrier yëpp weer waa ngi noonu weer moom kenn sama sang ma teew daanaka wax ak Cheikh Salih ne weer yi moom ku ci juum moo lay wane ne dangaa juum weer yi kenn du ko jàpp moo jàpp boppam mi ngi noonu leer naññi ko fu waxoon ne weer yi àll ba tàmbali war ngaa génn leeral weer wi tey la ñaari fan mu leer ci bopp nit ñi waaye gàtt xam-xam war nga xam ne weer du xëy ci ñaar fukki juróom-ñett mi ngi nii ne daag nga ci asamaan si leer lool presque 3% yu teg ku ci juum rek danaa la wane da ngaa juum waaw beneen bi ci tam ñoo xam ne alxames la séentu bu njëkk alxames point bi weer wi nekk bët du ko mën a gis appareil daal koy mën a gis te sax du appareil naturel yi fokk mu nekk appareil yu wér te weer du saxee ci appareil alxames la ñaar fu juróom-ñeent ñu war a séentu weer wi point bi weer wi nekk bët du ko mën a gis bëti kese loolu tamit ñiy séentu weer wi yëpp nañ ko bàyyi xel commission yi weer du saxe ci appareil ci bët lay saxe su alxames nag am na appareil yoo xam ne télescope am ku ko yor mën naa nga gis weer wi waaw waaye bët kenn du taxaw ne weer waa nga ne xanaa ay tappale bàyyi ba nit ñi toog ba mu neex rek am ko naan gis naa ko loolu yomb na Sénégal yomb na ci réew yu bari tamit waaw nit ñi xam-xam day nekk ne ñu teg ko fa def la leen soob waaye alxames moom bët du tege ci weer wi fii ci Sénégal ak ci mboolem réew yi ne ci penku bi yëpp moo tax commission yi ne ci réew yëpp nañ bàyyi xel loolu leen rek maanaam ñu toog ba nit ñi séntu weer weesu am ko naan gis na ko warab sàngam ak am ñuy lëkkaloo ay nit di dem woo téléphone ak ñi bëgg ay vie ñëpp fu ne naan nangam waaye kenn du taxaw ci Sénégal gii jël sa téléphone ne weer waa nga ne téléphone sax du ko ci génn damaa jël ay bët alxames di séntu bu njëkk xanaa ay appareil te sax du appareil yëpp télescope naturel yi déedéet moom koy day nekk appareil bu LCD caméra yooyu wala appareil électronique yi nga xam ne dañ koy lënkaleeg satellite yi yooyu de mën naa am waaye bët nit taxaw fii di séntu weer waa nga ne alxames ci ngoon kooku mënut a nekk c'est impossible waaw nit nag mën naa def lu ko neex wala ay parparloo loolu tamit ne ci commission yi bàyyi xel waaye tey daal moom weer waa ngi nii di xëy ñaar fukk juróom-ñaar ci weeru koor atum 1447 17 mars 2026 bu dee ci calendrier coptin yi atum 1742 weer waa ngi nii kenn moomu ko nag kum naqari moom ba nga seen noo def rek waaye weer yi moom weeru sunu borom moo ko monte ci asamaan si kenn ak boobu mën koo régler nekkul ci kilifteefu kenn ba nu la neex nga def ko weer wi mu ngi noonu di xëy ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jaam ak tawfiix di yeesal sunu taalibe ci Mawlana Abdullahi wa xadimi rasulihi Sëriñ Tuubaa xadim rasul wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam